waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Amadou jërëjëf yal na yàlla nangu ñaan yëpp yaa ngi laaj ba xam comme ñi nga xamee kun bokkalu diine ku dul ji leen fekk mu nuyu leen ne asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu ndax dañ koy fay wala duñ ko fay looy boo xam ne wuute nañ ci ab jullit ndax war naa njëkk a nuyu ab yéefar bu ko moom mu njëkkoo nuyu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah wala déedéet ak it bu fekkee yéefar bi da koo nuyu ndax war na ko dooru koo fay yooyu ulama yi am nañ ci ak wuute waaye nag li leer mooy. dëgg la yéen soo xam ne benn xadis ne laa tabda'ul yahuda wan nasara bi salaam wa ida laqitum ahadahum fi tariqi fatarruhum ila adyaqi ne bu leen njëkk a nuyu bu leen leen njëkk a nuyu waaye buñ leen nuyee man ngeen leen a fay waaye nag nañ jàpp ne bu dee fi jamono toll nii insha allahu taala bu dee ñay lislaam waxoon ne laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilu fi diin walam yuxrijukum min diyaarikum ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ko ci dëkkin rafet di la woon maslaa mu yaatu banañ laaj sa diine nekk ca lañ ne ñooña jëflante bu rafet boo jàpp ne man ngeen cee convaincre bañ xam rafet yi ci lislaam wala boobu man ngeen cee tax ñu bàyyi xel lislaam xam ne du diine ju xat diine ju njaatal la jëflante bu jàpp ne lislaam du ko bañ kon bu dee fu mel noonu moom topp ci mazhabu yenn ulama yi jàpp ne ab yéef boo ko def suñ ko njëkk a nuyu waaye nag bul ne asalaamualeykum déedéet ne asalaamualeyka asalaamualeyka bu dee mbooloo lañ ngeen ne asalaamaaleykum waaye bu dee kenn nga asalaamaaleyka bu dee jullit nag moom boo koy nuyu kenn ka ñaar ñett ñaar tam asalaamaaleykum rek ngay wax am ñu jàpp ne mi ngi noonu daal kon daal ulama am nañ ci wuute daal waaye ñi dañuy wax ne bu fekkee tey da ngaa ne ci dëkk boo xam ne ay jullit kese lañ comme tey si Sénégal ñoo fi yëpp dana araam nga leen njëkk a nuyu ndax loolu yonte bi waxoon bu fekkee da ngaa ne seen dëkk ñoom nag nga leen nuyu ngir maslaha ak yu mel noonu waaye daal jàpp nañu daal li gën a kii rek mooy jàpp ne bu fekkee ñi alxuraan waxoon ne suñu borom terewulee ngeen jëflante ñoom an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ñoom buñ la nuyoo fay leen boo leen romboy ci kaw nam demee boo leen xamul siqu ñoom dara ñu jëru ko waaye bu dee koo xam nga xam ne sax maslaa moom mu rafet dana tax mu xam lii la sa diina may ci moom boo wax sañ nga ko nuyu waaye ngir génn ci xilaaf bi nag nga bañ ko nuyoo jullit te mooy asalaamaaleykum boo ko demee nga jox ko loxo rek comme li ñuy wax sa waa mu ne sa waa nga alors rek jox ko loxo mu jox la loxo rek wallahu taala ahlam bi